gaa yi tey gaa yi tey ki ma indi la ilaha illallah gaa yi tey kii du ma ni ma mën ci yoonu de waaye ko mën ci yoonu fanaanu fi billahi la ilaha maa ngi ci bakkeb sa Isaa képp kuy taalibe njenne ak képp ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg seen vidéo bi nga wës kër jox ko fukki bokki taalibe bu la tegee ci barabu sa Isaa bi ndax képp kuy murit boo faatoo fii la lay waajale yóbbu la bàq koo maa doon nag bu dee tuwaal lay denc maa ngi ci bàkki barab bi mu la fi tegee yàlla na sa Isaa duy bëgg a fees dell na Sëñ Fallu Mbàkke ko waxoon ni képp ku wàcc na la yóbbu ci barabu sa Isaa ba ci man mii Fallu Mbàkke nga xam ne jëmm ji sëriñ sooy jaara suñu adama salaam ne ma suñu soye bu jenn moo ni ko suñu asan salaam mu njaayam ne na ko heure bu ma musee kàbbar ci jumaa njaariñ ji bu ma nee allahu akbar dinaa gis Seex Isaa ci miir bu mooy xool billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa nga xam ne Seex Isaa amut morom li mu jëfal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci jëmm joo xam ne benn fan la ñëw ci Sëriñ Tuubaa daal di koy seexal sànni ko mu dabi góor ñëpp ba Sëriñ Tuubaa nee na ko Isaa bis ki tey saa borom may na ma ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent Seex Isaa ni ko est-ce que Sëriñ Tuubaa ni ko waliwu njëkk musu koo am wu mujj musu koo am waaye Isaa may naa la ko di jëmm joo xam ni moom Seex Isaa Jenn Sëriñ Tuubaa bind na ko lettre boo xam ni ngir bu fi bàyyi koo gannaaw Sëriñ Tuubaa lettre ba Sëriñ Isaa la ko jox am lu mu ko wax lettre ba Sëriñ Isaa Sëriñ Baara Jenn la mujj bi Sëriñ Isaa wàcce bi liggéey la ko Sëriñ Baara Jenn jox Sëriñ Fallu Mbàkke lettre ba bi Sëriñ Fallu Mbàkke liir daa wàcc ci suuf daal ni Isaa gore ni Isaa gore li ko Sëriñ Tuubaa wax ba dopp mu ni dégg nga xam ne yoonu li muy rëy kër yi li fi ëpp Seex Isaa la jumaay njaareem ji Seex Isaa bi Sëriñ Tuubaa defee première pierre bi Sëriñ Tuubaa la jox turéel bi Seex Isaa la jox turéel bi ni ko Isaa doxal sa liggéey ngi noonu màggal Tuubaa gi gannaaw yàlla Seex Isaa moo ko Sëriñ Fallu Mbàkke ne ko woote Tuubaa nga xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fu mu musa ne ci kaw suuf Seex Isaa fekk na ko fa addiye njaareem gi teen bu fu bët day Seex Isaa ko bët addiye kenn mënu ci Seex Isaa daan xomaak daan yenn gaa yi daan yenn bagage yi ñii bu ñuy dem di dajeek ñii di dikk mu daan jël ndaw gi di ko def ci ay kees di ko ci ay perkaal kon ngeen mën a xam ne yoon yi du ma ni Seex Isaa fi man de waaye ko mën fanal ci yoon yi waaw te Sëriñ Tuubaa nee na ko Isaa man képp maa ko mën a yilif bés woon na Sëriñ Balla Faali Jang ngir Seex Isaa responsabilité ko Sëriñ Tuubaa joxoon fii daa ngi am ci daanaka ñenn ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne bi mu dégg Sëriñ Tuubaa déggee loolu dañuy dafa woo Sëriñ Balla Faali ni ko Balla Faali Isaa lu mu def nit ñi ñu leen def Sëriñ Balla Faali ni ko Isaa defu leen dara dañ ko bëgg a yilif te Isaa nangul kenn ko yilif ku du yow Sëriñ Tuubaa ni ko Isaa kenn mënu koo yilif ku dul man Sëriñ Tuubaa waaw Seex Isaa Jenn kenn mënu koo yilif ku dul Sëriñ Tuubaa te loolu lu bëri lay wund ñu jugee fa nag dem ci barabu Sëriñ Moor Jenn borom Daaru Pam barab Seex Isaa ngi nii barabu Sëriñ Moor Jenn moo nga nële jëmm ji nag mooy karo yi vert yi ngeen gis fii leen dañ Sëriñ Moor Jenn borom Daaru Pam moom ba tey Sëriñ Sooy Jaara nee na Sëriñ Salaam moo ko ni yomal xiyaam bokk na ci ñi fa dàq dimbale moom Sëriñ Moor Jenn borom Daaru Pam jëmm ji moo tax ku ñëw ci barabu Seex Isaa bi na nga fa dem mu dimbali la Sëriñ Tuubaa si li ma leen wax rek te kii ci dongay Seex Isaa la bokk te Sëriñ Isaa ne ko man xam bokk na fa ñi fa dàq dimbale rab moo ci mënoon góor moom sëñ Moor Jenn borom Daaru Pam ma baas bi mos naa koo laaj ba ko laajee dafa xulli ba di xaw ma ndeysaan daal di ree ñoom borom Daaru Pam baas bi gur yàlla mbox yàlla na yàlla yokk ay leeram Sëriñ Moor Jenn borom Daaru Pam Sëriñ Sala bu jaane wax ni yomal xiyaam bokk na ñi fa dàq dimbale léegi nag dañuy dem ci may Sëriñ Tuubaa ak Seex Isaa ak taalibe mi ma wul leen nag barabu Badaloo Baye Badaloo dama bëgg jaam ñi Sénégal gépp xam ni suñu moom bu ko defal ay xéwal ki tawféex Baye Badaloo waaw Baye Bada ku jëmm ju am tawféex di jëmm ju bëgg Sëriñ Tuubaa ak waa këram bëgg Seex Isaa bëgg Sëriñ Baara Jenn nga xam ni Baye Bada jëmm la joo xam ni Seex Isaa Sëriñ Baara Jenn du ko bëggoon ba mujj na bind na ab lettre jox ko Sëriñ Fallu ni ko dama bëgg sama taalib booba di Badaloo bu mu sonn àdduna te bu mu sonn alaaxira Sëriñ Fallu tontu ko ni ko sa taalib booba di Badaloo du sonn àdduna du sonn alaaxira lettre boobu sëñ ñaar doom mbéykan loo nee na ma sëñ ñaar Jenn da ka daa wax naan ko Badara yor naa loo xam ne bu ma la ko wanoon waaye da koo laaj ba sonn ba ni muy faatoo jox ñukk bi mu faatoo lañ jël lettre ba dañ ko koo suuraaleel moom Baye Bada di jëmm joo xam ni lim jox ci hadiya kenn mënu ko ci nga xam ni jël na xar moo xam ni da koo fuddan xar mi tàndarama lay dundee bi ko joxee Sëriñ Baara dañ lii moom Sëriñ Fall laa ko jox Sëriñ Fall daa mujj Sëriñ Baara ni ko Sëriñ Baara xaram yi nga may indil moom mun ma ko yor ndax xar mi du lekk li xar yi lekk
nga xam ni Baye Bada kenn du moom nga xam li mu joxe ci camion ci mat yoon suñ tuwaa moo ci man moo tax nga xam ne Baye Modou Mbacke Fall nee na ma bu Moussa tudd turam c'est ba suñ bara gen dana naan Bada saa mas la wax Bada saa mas waaw di jëmm joo xam ni benn kilifa gu mag nee na ma gis naa ko mu ne ci bërëb boo xam ne mu leer nañ solo lu weex tal takki veer nee man ko xanaa kit Baye Bada billaahi lazi laa ilaaha illa mooy wax ji suñu Fall waxoon du sonn àdduna te du sonn alaaxira di jëmm joo xam ni man ko fonk laa lool ndax bokkoo ñi nga xam ni sama maam Mbay Sala góor yàlla gu mag ga nga xam ca barabam laa jëm nii du ma du ñëw ci armée na te du ma ko tudd li ne sama maam na taxut dinaa ci ñëw Baye Bada doon ko mbokk ñi ko doon liggéey. kii nag moom mooy sama maam bi jur sama baay Mbay Sala Mbay di jëmm joo xam ni bu defu woon dara ci yoon suñ Tuubaa damay ñëw bu ma amee noonu laa koy teggee ndax ma yàlla dong ma ñor jëmm la joo xam ni li mu làq ci ngërëm kenn xamul nu mu toll ndax sëñ Baara Jenn mi ko gërëm suñ Tuubaa ko joxub kaas ni ko am Mouhamadou Lamine yow mi di murit yàlla gërëm na la yenn saa salaam gërëm na la man suñ Tuubaa gërëm naa la sa baay Isaa gërëm na la te koo gërëm mel na ni maa ko gërëm joxob kaas say Isaa sëñ Baara si Ibra Fall jug di raay bopp sëñ Baara Jenn bi naan ay Isaa raw na ma yow mi mën a jur murit jël doom bu jigéen mère yaa Soda Fall jox sëñ Baara mu am si ñaar jenn nga xam ne jëmm jooju moo gërëm sama maam Mbay Sala mii ni ko ngërëm li ma la gërëm mbay dama ko xeeb sama maam na nekk tooli aliya di liggéey di sa gor ba suñ Fallu Mbàkke dikk ñëpp ni toog leen suñ Fallu Mbàkke ñëw na nee na may jéggat di jàpp bopp nit ñi nii ana Mbay Sala suñ Baara génne wala Mbay Sala may jéggat di ñëw bi ma nee bëf si kam suñ Fallu suñ Baara ne ko kii day sama taalib bu am ngërëm dama bëgg nga ngërëm li ma gërëm dama koo xeeb maa bëgg nga gërëmal ma ko suñ Fallu ñaanal ko mo sama maam dund na 105 ans dara mus koo dal bëri barke lool leer nañ bërëb cër suñ sa Mbàkke suñu mën waa xëri ku bëri leer nee na bi ma ca liggéey sama baay wax ko mun ko kooku di ku bëri leer la moom góor gi Mbay Sala Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Tuuba dafa jërëjëf borom Tuuba ndax bu loolu moo dara ko mu ñaan xasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa dafa jërëjëf borom Tuuba dafa jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuubaa Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Tuuba dafa jërëjëf borom Tuuba ndax bu loolu moo dara ko mu ñaan xasam li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa dafa jërëjëf borom Tuuba dafa jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la